bis bile jar na war ci gaal di joow ba tabbi Sénégal Mali Guinée ki Portugal ñëw nañ ne gaay Gambia. waaye guddi gi Sëñ Tuubaa fanaan see Tuubaa di guddi ñaar fukki fan ci muharram la Sëñ Muusaa wax ni képp ko fi fanaan juboo na ak saa boroom ci danga mel ni liir buy door a judd ci set wecc ci ay bàkkaar. te nee na waaju fa fanaan set nga ci bàkkaar ak i daan te loolu nee na moo ko ñaan ba mu am ca ñaan yu nangu ya. waxoon ni itam ni yitte ju jar bañ a fanaan ci Tuubaa guddi ashirina muharram suñ borom sàkku ko. ak yeewu jot na yeewu leen gëmmentu wéy na gimmi leen bu leen tàngamlu wuy si leen roy leen ca gaayu yegg ya. waxoon ni it ni koo xamante ni yooye gaar na la ba mënoo ñëw bu guddi jotee jëlal yoon wa jëm Tuubaa ba fu la guddi gi dabe nga fanaan. te nee na waaju ngant taw ba mën la ñëw Tuubaa na dow aw yoonu Tuubaa ba marax mu toog dundal fa guddi ya. koo xamante ni am nga loo may jox te an bokkum taalibe bu bëgg a ñëw te amul lu mu paase jox ko ngeen ànd ñëw róoyi laa soxla. ku nga bu di am di ñëw gis am kemam manu la ñëw na ko ko jox ñu ànd ñëw saa soxla moo di jëmm ya. waxoon ni itam ni ku yor yaari mbubb na la jaral jaay menn ma te ñëw. te nee na waaju ñàkk paas ba mën la ñëw Tuubaa di taas na jaay mbubbam te wut ci paas ndem am na ñaari mbubb ya. kon xàllaloon nañu aw yoon woo xamante ni nii ca la ñuy sukkandiku ba mën a fàttaliku dikkuk Sëñ Tuubaa Tuubaa. Cheikh Moustapha du woote neen bul wuute lii du neenu neen tëlëm cëlëm du ngeen ko seen faddu na wuggi baada ya.